ne mooy bulletin wu Bassirou Diomaye Faye bii dugal ko ci biir urne bi daal di koy jël enveloppe bi daal di jël bulletin bii nga xam ne mooy bulletin wu candidat Bassirou Diomaye Faye nga xam nii mooy naatal bi nataal baa ngi nii nga xam ne gis ngeen ko mooy borom sikkim bu rafet bi. léegi nag bu ko defee ngeen jël ko dugal ko ci enveloppe bi te du ngeen ko collé den koy jël dugal ko ci enveloppe bi daal di koy bu leen ko sànni ci urne bi rek bu leen def yow séeréer de dem sànni ko ci urne bi da ngeen koy jël dugal ko ci biir kees gi fa teg nga xam ne boo da ngay jël bulletin yeneen yu bon ya mooy fukk ak juróom-ñetti bulletin yi amul njariñ yooyu ngay jël sànni ci kees gi lay defal foofu ci biir mbañ gàcce mi fi ngay làqatu kees ga ñi nga fay dugal mooy ñi nga voteelul mooy ñi nga xam ne moom jërul jël enveloppe jël def dara da ngay jël rek da ngay jël ku ci nekk bosam boo duggee ba ca mbañ gàcce ma nga jël bu Bassirou Diomaye Faye teg ko ca kaw daa di jël enveloppe bi teg ci wetam boo duggee ba ca mbañ gàcce mi nga jël bulletin wu Bassirou Diomaye Faye bii ni ko yomb ci biir enveloppe bi soo ko nee yomb ci biir enveloppe bu mboq boobu ñu lay jox buñ la ko ci defalee nag léegi ba pare nag léegi nag nga daal di jël yeneen yi nga fekk mi ngi nga téye nii sa loxo nga dem ni leen yomb ci biir kees gu mboq googu ñu lay tegal foofu nga xam ne ñun voté lu nga xam ne bu ñu demee ba 10 heures rek daan gis ne ñoom daañ fa bari lool bañ xam ne élection bi jeex na maanaam foofa nag kees googu buñ fa gis bulletin bii de kees gi nekk ci biir mbañ gàcce mi bu ca bulletin bu weex bu Bassirou Diomaye Faye borom sikkim bu rafet bi nekk de yéen ñëpp def leen bulletin bi ci enveloppe bi de génnaale enveloppe bi nag enveloppe bi doo ko fa sànni de enveloppe bi boo ko fa sànnee rek yàqu na enveloppe boobu ñu la jox ni la moom ngay duggaale ci mbañ gàcce mi booy génn da nga koy génnewaale fekk bala ngay génn nag nee nga ca yomb bulletin Bassirou Diomaye Faye ca biir enveloppe bu ko defee nag nga daal di génn nag yore sa enveloppe kenn xamul lu ca nekk bu ko defee gars yi di yaakaar ñoom ñëpp di yaakaar dafa ni seen bosa ca ne fekk bo Bassirou Diomaye Faye ngeen ca dugal léegi bu ko defee nga daal di dem nag ca kanamu ki nga xam mooy président bu bureau de vote bi mu daal nga daal ne ko maa ngi nii ak sama enveloppe fekk tegal na la kees gi nga xam si kees la goo xam ne enveloppe bi buñ ci dugal dañ koy seen muy tëmb ndaxte bëgguñu ñu nëbb ko dafa war a leer nañ moom la ñuy teg ci kanamu ñëpp ñi toogal candidat yaa ngi toog ñi toogal SEDA baa ngi toog ñi toogal ñi jàppale président bureau de vote baa ngi toog nga daal di leen di won enveloppe bi nga yore fekk def nga ca bulletin wu Bassirou Diomaye Faye nga daal di koy dugal nag ci kees bi boo ko dugalee pare nag nga daal di dem signé boo mënta signé nga taqal sa loxo ci sa baaraam ci encre bi daal di koy teg ci fi nga waroon a signé bu ko defee nag ñu daal di lay delloo sa carte d'identité nga daal di génn nag waaye boo génnee bul dem rek toog sa kër di nelaw de lu koor gi metti toog leen xaar élection yi da ngay voté toog xaar bu ngeen toogee xaar daqaale koor teel a jóg teel a xëdd teel a dem ca bureau de vote ba soo demee ba ca bureau de vote ba teel a voté boo voté ba pare dàq koor ci centre bi dàq koor rek dem toog ci garab gu sedd rek foofu ci wet gi rek bu mu ko sori toog fa di dàq koor booba dàqee koor kun fa gis koo xam ne danoo jàpp ne ab tappalekat ni ko demal fii du sa place fii ay tappale amu fii ku fi voté rek moo fi ñëw bu ko defee ngeen toog bañ ni ay wa tëj nañ bureau de vote bi ngeen xool ne lépp jaar na yoon ngeen ñëw taxaw fekkee fi ñuy wàññee xob yi buñ tëjee ñu jël kenn ci yéen mu dugg ci biir fekke ñu daal di tëj daal di wàññi ci kanamu ñëpp bu ñu paree ñu taf ko yéen ñëpp bu ñu ko tafee ngeen gaaw dugal ko ci réseaux sociaux yi